ayca mbokk yi comme ni ngeen koy defalee saa su ne rek sur la RDV muy seen rubrique ganu làmb tey ñu ñëw fi nga xamante ne mooy Bentali seet si benn mbër benn champion benn jeune ba nga xamante ne Bébé Saloum lañ koy wax muy Bébé Saloum numéro 3 dëkk Saloum Kër Mandongo jóge Saloum ñëw fi nga xamante ne mooy Ndakaaru Ndiaye Jël Diop di bëre doon mbër am combat bu yàggul dara yàlla xañ ko li nga xamante ne mooy ndam li tey ñu seet si ko ngir xool nan la dundee défaite boobu noonu muy première défaite am ci làmb Bébé Saloum siyaar nañu la. waaw asalaamaaleykum maa lay fay di nuyu Siteu bu Saloum toog sama wet ak Bébé Balla ak yow maa lay nuyu di nuyu samp yoo bay caat asalaam. tey jii nu gis sa première défaite ci làmb ji. waaw dis na trop métti na ma métti samay supporter waaye sant yàlla mu ngi daan may su ma xañee damay nangu am naa 3 combats benn défaite 2 victoires su ma xañee dama koy nangu quoi di koy sant nekkaat si terrain bi rek waaw di wax sama supporter yi maa la ñuy jégalu bu baax a baax sonn nañ si man trop moom ñoom laa gën a yërëm si kaw man quoi. tey combat bi noo ko waajee. waaw combat bi waaj naa ko ak samay mbokk di ànd ak ñu ma leen àndal yëpp waaw mu ñëw nag yàlla xañ ma ko wax waaye sant yàlla bu wér. ban erreur nga def moo la ñàkkuloo combat bi laa bëgg a xam. waaw erreur bu ma def benn la rek naagu jàppee ne man damaa taxaw lu nekk sama kanam rek man maa la man quoi loolu nag moo ma def lii tey ma ñàkk sama combat waaye nag dana ma def mbër quoi te beneen yoon dinaa gën a xam lu may liggéey daal incha allah combat bi nag sonn naa si trop nu ma sonnee sama combat bi mosuma ko sonnee si benn combat ma ñëw yàlla xañ ma di koy sant yàlla bu baax a baax. bi nga sonnee ci combat bi financièrement wala ci jàppale wala ci lan nga sonn ci combat bi. non sonn naa si finance bi sonn naa si entraînement bi nag moo njëkk dama doon entraîné di contact ba jeex su may dox si koñ bi sax ñu ne ma yow kii kanaa du mbër ngir coono gu métti quoi. maanaam ni nga entraîné combat bi moo baaxul wala. non nu ma ko entraîné baax na lu ma si daj moo métti rek waaye ñu pek ñoom Mbaye Faye di may teg lu métti ay ñoom Siteu bu Saloum ay Bébé Balla yu ma ne sama gannaaw ay ñoom jeex jaam ak ay ñoom Yoro ay Boy Dakar teg lu métti si combat bi. Bébé Saloum tey sa deuxième combat bi nga ko bëree ba pare war a bëri troisième combat bi li nga toog dafa yàgg avant ngaa bëree waat est-ce que loolu tamit joué wul ci sa combat bi passé. waaw mën naa wax ne joué na si mën naa wax joué ndaxte génnoon naa fi quoi génnoon naa fi dem tukki dem Afrique du Sud quoi yàlla def dogal ma ñibbi saat di continuer samay entraînement waaw. yow sa combat bi passé dañoo gis ni Bébé Saloum dafa dugg si mel ni ku perte repère da ngaa gëj a bëre wala daawoon dugg ci àll bi. non man maa ngi doon dugg si àll bi man maa ngi Iba Mar bi millions yi ñu fi teg maa ngi dem di compétir yi yéen ñi damay ñàkk si ba huitième de finale yi quart finale yi dama siy ñàkk gëju maa bëre maa ngi dem di bëre si àll bi waaw. sa adversaire est-ce que xamoon nga ko. non gis naa ko sur bu ñuy moo daan dem di wanele combat bi sur boobu gis naa ko waaye ko jàpp moom naka combat la quoi loolu moom lu ma gën a perdre combat bi si la bokk quoi. mel ni da nga ko xeeboon. non dama jàpp ne man maa ko mën quoi te ba léegi gëm naa ne suñ tey jii sa at bi siflaat woon dama koy daan. mais moom dafa am lu mu mënee tey jii nii te yow loolu nga ko may. waaw loolu ma ne xam naa songale moom mooy forum ndaxte combat bi songale rek la mënoon jeex te man tamit topp naa xeex bi quoi lu bëri lu ma gën a perdre combat bi si la bokk quoi bëggoon a xeex wane sama bopp quoi xam ne mënu ma bëre rek mën naa lépp. mais tey jii nii ak fi làmb toll lan la ñuy xaaraat ci Bébé Saloum numéro 3. waaw li ñu may xaaraat nañ ma xaaraat rek samay supporter nañ ma xaaraat ndaxte ñu ngi may wax combat waaw maa ngi déglu fii ak fan yii rek mën naa mu taxaw quoi. ñu ngi lay waxaat beneen combat fii gi fan mën na taxaw entraînement yi da nga koy continuer wala da nga arrêté ko entraînement. non du ma arrêté entraînement quoi ndaxte man combat bi ma koy jël sa fekk na ma si maa ngi compétir maa ngi entraînement quoi donc kon jugee naa si defet rek di toog du ma entraîné du ma ko def ndax sama supporter dama leen yoreel bor quoi te dañuy sonni si man dañuy jël seen téeméer seen 1000 francs di koy ñàkk si man te man defulu ma leen dara kon nag man waruma toog naan damay xaaraat benn combat du ma entraîné damay dem takkaat daal di nekk si terrain bi di génn naa si àll bi di mbappati quoi ba combat bi taxaw incha allah. li jaaxal ñëpp mooy Bébé Saloum ba ñu gisoon
mi bëreeg Boy Niang numéro 3 dóor ko mu daanu Bébé Saloum boobu lañ gisatul lañ xàmmeetul. non Bébé Saloum boobu moom ngeen di gis ba tey wala bii moo ko gën a ës sax te boobu ba may bëree sama premier combat bi boobu man xale laa woon te léegi am na lu ñu def si làmb quoi waaw. xale màgg na. xale màgg na bu baax a baax. maanaam defet bi daal da lay jàngal. non defet bi daf may jàngal àdduna di jàngal ma beneen yoon tamit su ma nekkee si biir géew dinaa xam ni may seedee sama combat quoi loolu la. say adversaire tey jii nii ba ma doon limal ñaar wala ñett kan ak kan lay doon. nañ ma jox buur kii nii buur nu mu tuddati waaye buur Siteu mu daanu fa bërki démb nañ ma ko jox soxla naa pour bëre ak moom. nga jàpp ne yow Bou Siteu yaa ko mën. non buur Siteu moom maa ko mën moom. Bou Siteu ci 9 combats la toog. waaw 9 combats ma koy ñaan mu may ma chance. loolu mooy lamb quoi boo amul Bou Siteu. ñu jox ma Laurent Ndiago rek 2 combats rek la bëre man bëri naa 3 combats na ma may chance. daa mel ni da ngay xool fu mu nooyee. non foofu nooyut buur Siteu nooyut kii tamit nooyut nu mu tuddati Laurent Ndiago nooyul. est-ce que gabarit yi bokk na. non ñooñu moom bàyyi maa ngi ñaan yàlla ñu may ma chance quoi moom. gabarit yi bokk na. non ñooñu maa leen ëpp doole. maa leen ëpp doole moo tax nga bëgg a bëre ak ñoom. maa leen ëpp doole maa leen dàq bëre nañoo may ma chance ma bëre ak ñoom quoi. tey jii nii Bébé Saloum numéro 3 ak Bébé Ama bu Yaraax. waaw Bébé Ama moom mënu ma laa wax ne dinaa bëre moom léegi soo demee seeti ko daal moom lu mu la wax rek man pare naa pour bëre moom te ndaxte ñun lu mu boni dañuy daje si mbapat yi te yàgg nañ bokk nañ entraînement di entraînement man ak moom kontaan nañ contact nañ si Yaraax si Moussa Ndoye moom xam na lu ma mënee moom xam na lu ma mënee moom man xam naa lu ma mënee moom soo ko seetee su daa ko war a bëre man pare naa pour bëre man ñun bëre rek moo. kon yéen ñaar ay gaañ ngeen. waaw man de loolu laa jàpp soo ko demee ne seeti su bëggee bëree man tamit ba tey man bàyyi ma si làmb kenn quoi loolu waaye du Bakassar. yaag Zoro. Zoro bu Grand Yoff. Zoro na miinu ma ko quoi. say adversaire laa lay limal nii. waaw yow ñeme woo wax say adversaire dëgg-dëgg. waaw man ñu la wax ne nañ ma may saas ma bëre ak ñoom te ñoo may wax nii tamit su ma leen gisee su nekkee ay naataango pare naa pour bëre ak ñoom ñun bëre rek moo ñu tax a jóg quoi. kon ñoo ko déggandoo Laurent Ndiago mu ngi lay dégg ki nga xamante ne tey jii nii mooy Bou Siteu mu ngi lay dégg wax ji dana yegg ci ñoom léegi luñ ci wax rek ñu xool tey jii nii soo amee lenn looy wax ci li nga xamante ne dal na ci sa benn naataango muy Liss Ndiago ñu sanctionné ko amaan ko 500000 ci reliquat am tey jii nii loolu loo ci xalaat. waaw loolu métti na ñu ngi wax waaye seen ñu baal ko quoi ndaxte moom champion la si mbëri la bokk. ainsi kaw nu mu tuddati sax moom mbër moom waa Liss Ndiago soo jëlee si reliquat am soo si jëlee 500000 yaakaar naa ak luñ ko fay lu mu siy desati dootul bëri quoi waaw loolu nag gars yi nañ ko jàppale quoi ndaxte moom mbër la su jugee ay mbooloo ñoo koy topp waaw li yoon na la waaye seen baal ko quoi si man lu ma gis moom yàqut ay siège ay supporter moo yàq ay siège am bu nekkoon ne supporter ñu ngi koy déglu duñu yàqu quoi ndaxte moom yàqu taxul kaa jóg xam naa loolu man. ñu ngi lay jaajëfal tey jii nii looy jégalu say supporter ak lan ngay wax ak lu làmb. waaw lu may jégalu suma supporter rek mooy man ma dem liggéeyaat rek lépp daal si man la man maay dem liggéeyaat di jégalu suma supporter bu baax a baax di sant nag fu ma dëkk di sant waay kët Birane Gueye bu baax a baax ñooñu man aw ma seen fay fu mu mënta dem mi mbapat mi lépp fu ma jëm ay kaar laa jër mbap dem ñu toppoo ànd ak man dem seetaane mi mbapat mi combat arène fu ma jëm kaar la ñu jël ñu dem seetaane kon nag man maa leen di sant waay kër Birane Gueye bu baax a baax tamit di sant waay Thiamène ak waay Ndiouforé kër Kéwa Diop maa leen di sant bu baax a baax ak waay Anane kër Massiro ñëpp maa leen di sant ak Ndaram Iskal kër ma jibel ba dem ba ñeseen tamit maa leen di sant bu baax a baax champion bi toog foo dëkk te moom seetaan ñu si lenn quoi waaw heure entraînement saa yu jotee moo ñu woo nee dem entraînement xam nga loolu yombul quoi ñun tamit di koy sant bu baax a baax. jaajëf. waaw nga may ma sant ñu jàpp si combat bi quoi di sant Babacar Bourguiba maa ngi koy sant moom sama njaatige la.